أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ngi déglu ci rajo Jafala FM ci diggante góor ak jigéen mag ak ndaw yi ci biir réew mekk ci ca bitim réew fu waay mën a ne ak ci lu mën a ne maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi nag kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi di suñu baay suñu sëriñ ak docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass di ñaan yàlla mu sàmm ko te aar ko mu mel ni suñu ko nuyoo ziyaar ko rek nuy neen suñuy auditeur suñuy auditrice fuñ mën a ne ak ci luñ mën a nekk ginnaaw nuyoo ba ak ziyaar ba nag ñu del siwaat ak yéen ci kartanu yàlla ci jotaay bi nga xam ne yéen a ngi ciy ànd ak seen xarit seen soppe Bachir Niass feggoog Ahmadou Diallo mi nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi bu ko defee dañuy wax alhamdulillah ci yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee fa tabaarakallahu nga xam ne diggante daaw ak ren lu bëree bëri xew na ci am na koo xam ne fekke woon na kooru daaw ga ren ji biñ naan ñi ngi séentu weer wi moom mi ngi ci biir suuf yàlla na leen yàlla yërëm am na ci koo xam ne tey fekke woon na kooru daaw ga fekkee na ko ren waaye fekkewu kook tal waaye fekkewu kook man kon nag bu ñu yàlla boolee ñu bokk ci ña nga xam ne fekkee nañu ko ak tal ko fekkee nañu ko ak man ko fa tabaarakallahu di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla def ñu ko ci jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim jénnee ci alhamdulillahi rabbil alamin di leen ndokkeel bépp jullit ndax weeru koor dafay weer woo xam ne dafay support maanaam support la pour ñëw dimbale li nga xam ne rek mooy doomu aadama bi ngir mbaax man koo yomb gën koo jegeel baax ngir doomu aadama bi ragal yàlla gën koo mën a jege ndax fu amee ragal yàlla rek fa tabaarakallahu doomu aadama bi léppam dafay mujj réglé te lii di koor nit ki mën na caa jëlee li nga xam ne rek mooy ragal yàlla te ku ragal yàlla rek fa tabaarakallahu say mbir lépp dafay mujj di sotti waaye waaye ku ragal yàlla it fa tabaarakallahu lépp lu raglu it dana la mujj ragal ngir ragal gi nga xam ne rek mooy ragal gi nga ragal yàlla ku ragal yàlla soo jàngee xam soo jàngul xam ndax da nga xam-xam boo xam ne ca yaa ngi ko jëlee ca ragal yàlla ga fa tabaarakallahu ndax ragal yàlla dafay dolli xam-xam waaye moom mi di ragal yàlla it dafay dolli li nga xam ne rek mooy wërsëg kon nag ragal yàlla dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la waaye mu nekk loo xam ne lu jafe-jafe la moo waral yàlla indil ñi koor di support boo xam ne lépp lu ñu jafe woon rek mën nañ caa jaare li nga xam ne rek mooy mujj la yomb fa tabaarakallahu comme niñ la ko daan waxee rek da ngay gis ne daan nga gis koo xam ne daan na wax ne man kat waxtu yëpp mën naa kaa julli mën naa julli tisbaar ca waxtu wa mën a julli tàkkusaan ca waxtu wa mën a julli gaye ca waxtu wa ñu ne ko luy sa problème mu ne man kat sama problème mooy naka laay def rek ba julli li nga xam ne rek mooy fajar waaye koor ñëw na ngir jàppale la pour nga julli li nga xam ne rek mooy fajar ndax fa tabaarakallaahu ñi sant Siise ñi sant Mbay lu ñuy bëgg nelaw ku ne xam na ne xëdd moom duñu ko paase xëdd moom du leen raw bu ko defee nag boo amee habitude heure booba nga yeewu di xëdd di préparer fa tabaarakallaahu loo xam ne da nga ko def ci sa biir ngir mu mën laa accompagner journée bi ngir mën laa woyofalal koor gi fa tabaarakallaahu même bu dul loolu sax xëdd moom sunna la te Seydina sallallaahu alayhi wa sallam bëgg ñu koy def lool moo waral ku ko mën daal am na ñoo xam ne da nga naan mënumaa xëdd fa tabaarakallaahu moo waral même boo ko mënu rek dee ko jéem ngir di ci roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee nag daan nga wax ne mënumaa yeewu njël ngir rek ay nelaw dañ may sonal bu ko defee nag bu la leeree ne boo biddantee wala nga karbat fa tabaarakallaahu koor gi dana métti ci yow lool di nga def la tu yow ba doo biddanti
kon bu ko defee kon koor ñëw na dénoncé la wan na la ndeke da ngaa topp sa bakkan bi rek ak topp sa ndeyjoor bi effort bi nga def ba mën a def sa réveillé pour mu yee la nga mën a xëdd effort boobu boo ko defoon di nga mën di def li nga xam ne rek mooy julli fajar. waaye koor it fa tabarakallahu ñëw na pour dimbale la ci wàllu solidarité da ngay gis ne koor bu xasee taxaw social yi dafay bëri lool da ngay gis ñoo xam ne ña ngay jënd ay saako ceeb boole kook diwlin fa tabarakallahu ñu ceen ña ko man boole kook suukar boole kook meew xool ñi nga xam ne jàpp nañu ne seen loxo jotul seen gannaaw ñu leen koy jox te yàlla tax. waaye am na ñoo xam ne nag dañ koy joxe ngir caméra yi rek fa tabarakallahu loola nag ku ko mën a moytu it moo gën xam nga dajale ay nit ci place ñu bari lool fa tabarakallahu ku ci nekk bala nga koo jox as mbuusu suukar ak as tàndarma foog nga photo ak moom wala foog nga caméra ko loola humiliation gënu koo rëy kon nag bu ko defee loola ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jëf jooja ku ko mën a moytu rek boo yeboo moytu ko ndax ngistal mën na caa dugg te ngistal lum xas am rek loola mënatoo caa am tiyaabo waaye ngistal lum xas di am da nga ca perte ñaari yoon da nga ca perte bu njëkk ba mooy da nga perte ca alal ci nga defoon di ca wut yàlla fa tabarakallahu alal jooju dootoo ko am waaye tiyaaba ji nga xam ne it waroon nga koo am tiyaaba jooju dootoo ko am kon loola ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. waaye daal li ma bëgg a wax koor dana def li nga xam ne rek mooy dina wane tabe gi nga xam ne mi ngi ci yow te yëgoo ko ndax bëri na koo xam ne danaan jàpp ne pour mu maye foog mu bàyyi ba am koor dana la wan ndeke yow mi kat jarul ngay xaar ba am ay millions wala xaar ba am ay milliards wala xaar ba am ay junni fa tabarakallahu door di maye déedéet li nga am mu néew mu bëri yëgal ne mën nga koo partager. dañuy gis mbokk ya nga xam ne bokk nañu oto di tukki wala sax tukki wun dañoo liggéeyi woon bay wàcc fa tabarakallahu koor gi fekk leen waxtu dog fekk leen ci li nga xam ne rek mooy ca yoon wa ku nekk rek yaa nga wut li nga xam ne rek mooy tàndarma mbuusu tàndarma ji nga jënd bu dee oto bi 7 places la wala oto ba fa tabaarakallaahu nu mën di toll rek da nga ko korkoral ba ku nekk rek am ca ku nekk nga ne ko sawaay am lii nga barkeelu yéem a dog kon gis nga yow ndeke mbuusu tàndarma kese nga am ci sa poos pare nga pour partager ko joxe ko même bu doon juróomi tàndarma ca nekk wala juróom benn wala fukk sax yow fexe nga pare nga pour joxe li nga xam ne rek mooy juróom-ñaar ya dese benn ba wala pare nga daal pour joxe dese ñaar wala sax pare nga pour joxe lépp ba doo am bu ko defee loola nag tab la goo xam ne mi ngi ci yow boo ci travailler rek da nga gën a tabe te tabe mooy garab goo xam ne dafa sax ca àjjana képp koo xam ne rek fa tabaarakallahu nit ku tabe nga tabe googu mën a laa xëcc ba di la tàbbal fa nga xam ne rek mooy aljanna kon nag yàlla nañu ko yàlla defal ni ko Balaji Ibrahima Niass doon ñaanee yàlla na yàlla yokku leeram daan na wax ne alal lu mu bëri su ko yàlla defee ci loxo rek fa tabaarakallahu maanaam loo mayee doo ko yëg mën ngaa may nit ki ay millions mu koy yéem yow da ngay fàtte ne sax kii mayoon naa ko waaye nag alal lu mu tuuti 100 francs bu fekkee dafa sax ci li nga xam ne rek mooy sa xol bi alal bu nekkee ci xol 100 francs bu réeree ngay bëgg a dee kon nag yàlla nañu yàlla musal ci loola kon daal koor ñëw na wane na la yow mi kat ku tabe nga te ab jullit dafa war a tabe li nga am mu néew mu bëri de ko partagé tàndarma ji nga am nga partagé fa tabaarakallaahu kon nag 1000 francs yi nga am wax dëgg yàlla war nga caa mën a partagé 10 000 yi nga am war nga caa mën a partagé 100 000 yi nga am war nga caa mën a partagé fa tabaarakallaahu 500 000 yi nga am war nga caa mën a partagé te xam nga ne nit ki li mën a yokk li nga xam ne rek mooy fan bokk na ci li nga xam ne rek mooy saraxe te mu nekk loo xam ne lu am solo la ñu ëpp ci ñun nag bala ñoo saraxe rek dañoo seeti ab maaman wala ñu gént gu leen jaaxal ñooy leen yow kat foo nga saraxe dàll càmmooñ ak ya ca aju nga door a dugg dëkk bi fu nekk ngay wëri dàll càmmooñ fa tabarakallahu ngir door a saraxe waaw kon loola nen ko moytu bu baax a baax xam na daal nit ki war naa toog ba mu yàgg rek kuy def daal loo am lekk lépp fa tabarakallahu boo moytul doo fi yàgg waaw ba loola waral mag ñi daan neen xool koo xam ne tey gis neen ne kii kat ku yàlla jox wërsëg la waaw ñu yokkal ko boo ko waxee nag ñi nga xam ne seen alliwa yi dafa gàtt ba mel ni man wala ñoom lañ jàng mu néew mu bëri jàngoon ko ngir jëriñoo ko jàngoon ko ngir jëriñe ca waaye dañ koo jàng rek ngir fa tabarakallahu defante am na ñoo xam ne seen njàng mi mu lañ ca xam mu néew mu bëri maanaam fa tabarakallahu jàng ngir weddi rek moo leen neex waaw pare daal taxaw ku wax ñoo la diw xamul dara waaw fa tabarakallahu te nag yàlla moom sayyidina sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu yàlla jox sayyidina sallallahu alayhi wa sallam def nañu rek ballighu nii walaw aaya jottali leen ma dontele benn aaya la
kon looloo waral képp koo xam ne rek mi ngi wax donte le benn aaya lay wax kenn amul droit gàgganti ko fa tabaarakallaahu kenn amul droit aaya ko fekk la muy wax mi ngi jub bu fekkee nag la muy wax moom safaan la fa tabaarakallaahu kooko nag gàgganti ko dafay mujj daal di jot ndax nit ki saa yooyu wax rawatina bu fekkee yow saa yoo yëkkatee kàddu am na ñu bëri ñoo xam ne loo wax rek seen àlli wa soriwul loo wax rek dañuy jàpp ne ñoom noonu la duñ ko vérifier duñ ko laajtewaat fa tabaarakallaahu bu dee da ngaa juum kon njuumte gi nga juum ñu bëree bëri ñoo ca juumaale moo waral kon nag képp kuy wax daal la ngay wax na nga ko teg ci argument yu leer naññ bu ko defee na nga gës la ca alquran wax na nga gës la ca sunna wax na nga gës it borom xam-xam yi lañ ca indi bu ko defee boo ko tegee ci taabal ji rek yow da ngaa jottali rek ndax ñiy wax ñëpp amul kenn kuy wax sa waxi jàmbur rek ngay nettali soit muy wax joo xam ne waxi yàlla di alquran wala soit muy wax joo xam ne di wax yént yàlla sallallahu alayhi wa sallam wala muy soit muy wax joo xam ne fa tabarakallahu waxi borom xam-xam yi la kon nag ñiy wax ñëpp dañuy jottali rek ay lantinoor lañu kon daal fa tabarakallahu kon koorangoog li ma bëgg a wax dana la jàngal li nga xam ne rek mooy tabe ba nga mën di partager la nga am ci tàndarmaak la nga am ci meew ak loolu lépp fa tabarakallahu ndax weer wi dafa nekk weer woo xam ne weer wu bëri nga ne la loo ca def rek yàlla fay la ko en même temps du yem ca fay la rek waaye da lay yokkal li nga xam ne rek mooy bénéfice boobu nag boo ko bëggee dégg mi ngi mel ni rek bonus bon boo ko bëggee dégg mi ngi mel ni rek ñu ne la opérateur sàngam tey kat ku jënd 1000 francs crédit da nga am 2000 wala ku jënd 2000 da nga am 5000 ku jënd 5000 da nga am 20000 kon nag ndekam ñi nga xam ne rek opérateur yi àddina yi ñoo mën a am li nga xam ne rek ñooy bonus waxuma nag ki tax opérateur yi di opérateur kon nag kooka fa tabarakallahu moo ñu indil li nga xam ne rek mooy koor te koor moo koy fayal boppam kon nag lu ci waay mën ci saraxe rek fa tabarakallahu deel saraxe kon daal li ma bëgg a wax sarax dana yokk fan sarax dana fànk li nga xam ne rek mooy déggu ñaaw saraxit fa tabarakallahu dana la fànkal lu bëree bëri kon nag boo koy def ko te yàlla tax boo koy def ko sa loxo ndeyjoor bi bu mu yëg li nga xam ne rek mooy càmmooñ ba waaye boo koy def it na doon loo xam ne ci soo ko mënee mu doon loo xam ne fa mu jëm dana fa jëriñ dara waaye kon fa tabarakallahu loola ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax kon moom mi di koor it ñaareel ba dana la jàngal li nga xam ne rek mooy maandu waaw maandu nag buñ ko waxee maandu lu sakkan la dana bëri koo xam ne tey fa tabarakallahu jotaay bu mu toog daal moom kenn mënu ko ci julli kenn mënu ko ci oor kenn mënu ko ci joxe azaka fa tabaarakallaahu xëy na sax yàlla wërsëgal na ko ba mu dem màkk waaye moom problème bi mu am mooy dafa mànduwul ci deru jàmbur yi jotaay bu mu toog daal day mel ni feeg waxtaaneewul nit du am lu ko gënal jotaay bu mu toog feeg yàqul nit wala yàqalul nit dafay mel ni du am lu ko gënal ko defee nag loola cat nag bu rëy ku mu dar rek yow ko boo ko yëgee boo ko yëgul cat bu rëy dugg na la fa tabaarakallaahu ndax nit ñi moom dama naan tooñ benn baaxu ci waaye tooñ bu mëntoon a ñàkk ba mënta ñàkk tooñ yàlla sax moo gën a wóor tooñ li nga xam ne rek mooy doomu aadama ndax yàlla moom saa yoo ko tooñee nga pare fa tabarakallahu pare pour jéggalu moom yàlla pare na pour li nga xam ne rek mooy jéggal na pare pour jéggal la moom yàlla saa yoo ko tooñee pare na bàkkaar bi kat dootuma ci dellu mukk réccu ko ci sa xol fa tabarakallahu ba say cër dootuñ ko jëfeeti bàkkaar booba boo ko yëgul yàlla mën na la koo baal waaye doomu aadama ak boppam bàkkaar boo ko yoreel fa tabaarakallaahu tooñ koo ko tooñ rek bala ngaa jéggi ëllëg yowmal xiyaam di nga ko fay moo xam da nga koo tooñ ci jëw moo xam da nga koo tooñ ci fen moo xam façon tooñ boo ñu ko tooñee moo waral nag ñu ne la ëllëg yowmal xiyaam dana am ñoo xam ne dinañ leen saisir bu ñu ko waxee tey àddina bi rek mën nga koo xamee noonu da nga gis koo xam ne liggéey na ba yàlla suturaal ko mu am kër fa tabaarakallaahu am oto am ay magasin dugg ca banque ba daal di leb fa tabaarakallaahu def pere boo xam ne waaw ndeke ba mu koy leb xam nga pare moom day laaj nga pare waaw comme nag moom def na pere te parewul pour fay ko nag ñu jékki-jékki rek banque ba mujj ko saisir nangu kër ya nangu oto ya nangu sax magasin ya dekkem démb mu doonoon koo xam ne ku riis la waaye tey nag poos ba mujj na rës te yoratul dara ni muy amee fii ci àddina noonu lay amee ci àllaaxira da nga gis koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana taxaw ñu xool daal ne kii kat wax dëgg yàlla góorgóorlu na ci julli góorgóorlu na ci def lu baax ba point yee taxaw waaye nag balaa jéggi bu ko defee nag gaa yi taxaw ku nekk na ko yaa ma yoraloon lii ci gàttal yaa ma jëwoon yaa ma waxoon lii yaa ma yoral àq bi bu ko defee nag foofa amul fay xaalis foofa yàlla du intervention foofa kenn du intervention bu ko defee nag sa digganteeg waa ji kese la
ñu xool la nga amoon ci lu baax nga bu ko defee nag ñu xool lu tolloo kem tooñ bi nga ko tooñ ñu yëkkati loola jox ko boo demee di fayee ba amatoo loo fayee nag ci lu baax bu ko defee nag fa tabaarakallaahu kooko mooy mujj jël lu bonam di la ko yekkal ba nga mujj dem fi nga xam ne rek mooy safara loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon nag ko defee koor dina la jàngal dina la dimbale ba nga mën a bàyyi jëw ndax boo déggee ñu ne la mag ñi dañoo mën a jàngale mor lu bëree bëri dañ koo jëfee loolu la wax rek ñu ne day yàq koor ngir bañoon nga bañ caa juglu te sax yàqul koor bu ko defee nag fa tabaarakallaahu boo naree toog ci grand place di jëw fa tabaarakallaahu wala nit bëgg indi ay détails yoo xam ne mu leer na lii méngoo wut ak li nga xam ne rek mooy koor gi nga ne ko man kat damaa war inni saa imun waaw man kat bu ma indil ay wax bul yàq sama koor gi waaw waxin la bu ko defee nag maanaam yaa ngay wàññi tiyaaba ja mu am en même temps it yaa ngi koy bindal li nga xam ne rek mooy bàkkaar am na ci ustaas yoo xam ne nag dañoo tàng koor moom dañ koo jàppee comme ruy rek balaa ngaa wax rek ñu ne la dog na waaw kon fa tabaarakallaahu koor lu ko yàq du caaxaan kon bu ko defee loola lépp daal koor ñëw na pour dimbale la nga bàyyi li nga xam ne rek mooy jëw ba dootoo waxati waxi jàmbur yow daal yaa ngi focus ci sa bopp te loolu la yàlla sant bu ko defee daal yaa ngi concentré wu ci say ayib yaa ngi concentré wu ci sa bopp ba looloo waral talatoo kenn talatoo leen xool li nga xam ne moo safaanu ci yow nga ne lii kat naka lay def ba koor gi raxas ko ba mu set wecc kon bu ko defee kon koor a ngoog ñëw na dimbale la pour li nga xam ne rek mooy jàngal la li nga xam ne rek mooy jëw koor it dina tax it fa tabaarakallaahu ngay def rek te yàlla tax koor képp koo xam ne xëy na journée bi woor ko ba mu jeex fa tabaarakallaahu kooku bu ko yëgee bu ko yëgu ragal yàlla gu rëy mi ngi ci moom ndax koor mooy loo xam ne nit ki rek moo ko mën a seedeel boppam su la neexee mën nga yeewoo ndoor ci kër gi gaa yi xëdd nga xëdd gaa yi naan kafe nga naan kafe naan meew nga naan meew fa tabaarakallaahu lekk mburu wala caakiri nga lekk mburu xëy yaag ñoo ma xëddandoor bi ñu xëyee nga dugg marché ba fa tabaarakallaahu dem jënd say pom ak say banaana xool foo làqatu am na ñoo xam ne sax seen xel dafa neex bu mu ëpp mën nañoo dugg su duus ba sax di lekk banaana ko defee nag fa tabaarakallaahu bu dog jotee ñu jéem a dog ko ñëpp te naan koor gi ak a métti kon loolu ci waay man ndax kenn gisu la te it kenn lijjantiwu la bu ko defee nag fa tabaarakallaahu moo waral yow nag boo toogee ba journée bi jeex mu leer na la amul fenn foo xam ne rek toog nga fa ba làqatu fa tabaarakallaahu ba lekk mu leer na la yow daal bis bii da nga koo woor ci lu dul benn triche kon nag boo ko yëgee boo ko yëgul ragal yàlla mi ngi ci yow kon daal koor lu ma bëgg a wax daal lu sakkan la weer la woo xam ne daal loo ca def rek fa tabaarakallaahu yàlla fay la ko weer la woo xam ne weeru bonus la weer la woo xam ne weer la ci biir weer yi weer la woo xam ne boo tëddee di nelaw fa tabaarakallaahu ñu lay bindal tiyaaba weer la woo xam ne booy jàng alquran ñu bindal la tiyaaba weer la woo xam ne boo saraxee fa tabaarakallaahu ñu dubleel la ko bindal la tiyaaba weer la boo xam ne boo waxee lu baax wala nga def lu baax ñu bindal la ca tiyaaba weer la woo xam ne boo doxee ay mbokk fa tabaarakallaahu seeti ñu feebar seeti ñoo xam ne dañoo yàquwante woon bañ defarante lu mu rek tiyaaba ja dafay doubler dañ koy multiplier kon weer la woo xam ne weer la ci biir weer yi weer la woo xam ne daal ku ko taxawee mën nga caa jëlee li nga xam ne rek mooy ragal yàlla te ragal yàlla ku mu nekk ci yow sa lépp dana mujj régler yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxun loolu la alquran wax waaye weer wala woo xam ne it fa tabarakallahu ci la alquran wàcce waaw weer la woo xam ne alquran ci la wàcce kon nag yëgal ne weer wu màgg la te ku ne xam na ne alquran mi mooy suñu constitution ndax téere la boo xam ne mooy téere yi téere la boo xam ne bàyyiwul démb téere la boo xam ne bàyyiwul tey téere la boo xam ne bàyyiwul dara téere la boo xam ne fa tabarakallahu yàlla ko jox sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu indil ñu ko sayiduna muhammad di suñu institution alquran nekk li nga xam ne rek fa tabarakallahu di suñu constitution kon bu ko defee nag kon moo waral booy bu ñu bëgg lool nga ciy jàng alquran lu bëree bëri moo waral gis nga ko saa yu koor gi taxawee rek da ngay gis ne léeg sax nga dégg koo xam ne ñu naan waaw Sénégal de moom fa tabaarakallaahu bu koor gi xasee taxaw rek nit ñi duñ am jàmm waaw fa tabaarakallaahu nit ñaa ngay naafila waaw nit ñaa ngay nangam nit ñaa ngay jàng alquran nit ñaa ngay joxe li nga xam ne rek mooy ay ndogoog loolu lépp am na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a critiquer waaye xamul lu xew ndax def lu baax moom rek mooy lu baax kuy def lu baax dañ koo war a encourager te yëgal na diirëb fanweeri fan boo ca saxee bët bu set ngay def même geste yoo xam ne yu baax la loola même bu koor gi passé sax say cër
mën na koo mujj miin ba dootoo ko fàtteti. dañuy nettali dafa am benn jigéen joo xam ne yàlla da koo dénkoon taar lool fa tabarakallahu am waajoo xam ne it yàlla nattu ko ci ndaw si mu xemem ko lool waaye ndaw si it ragal yàlla dafa nekkoon ci moom ragal yàlla goo xam ne rek foo ko natt weesu na ko waa ji nag muñ na ko mënu koo muñ mu ba ndaw si romb ko benn bis rek mu ne ko daal neexul ba neexul waaye daal sama xel dafa nekk ci ànd ak yow man daal bëggoon naa njaaloo ak yow ndaw si ne ko waaw loolu kay mën na nekk mu ne ko déet man damaa doon xalaat sax danga naan ma déedéet mu ne ko mën naa nekk loolu rek a mën a nekk waaye nag ci kaw dama lay teg ci ay sart damay teg ci condition mu ne ko jenn condition mu ne ko gis nga jàkka ji du chaque jour fa nga may gis may julli waxtu yu juróomi mu ne ko waaw mu ne ko daal li ma bëgg mooy benn waxtu bu mu la raw defal ma ko fanweeri fan ñii ne ñeen fukki fan bu ko defee fa tabaarakallaahu mu ne ko lii daal boo ko matalee nga def ko ci lu dul tricher bu ñeen fukki fan ya mat rek wala fanweeri fan ya ñu jàpp fanweeri fan bu paasee rek fa tabaarakallaahu soo ma ñëwee ma jox la li nga xam ne rek soo ñëwee ma jox la sama bopp waaja kontaan lool dem ca marché ba jënd abaya ak maraakis ak kurus ak fa tabaarakallaahu mbaxana bu ko defee fa tabaarakallaahu bu fajar jotee bala ñoo salaatu jug na bu laajee sangu mu sangu bu laajee fa tabaarakallaahu jàpp mu jàpp bu ko defee nag ma ngi ca jàkka ja sa premier sàppe yi ñu naan waa ji de moom fan yi soppeeku na moom de fu mu ne nii de ku bëgg jàkka la fu mu ne nii de ku mën a jaamu yàlla la daf ko benn fan daf ko ñaari fan daf ko ñetti fan ba ñeenti fan fa tabaarakallaahu xol bay commencé laab ma ngi koy def di ko def ba ca fanweeri fan ya mat bu ko defee nag ba maanaam ba fanweeri fan ya jegee ba bis ba jegee daal àpp ba jegee ndaw si na ko ba fàttewoo suñu programme mu ne ko yow kay naauzu billahi min zalika maa ngi muslu ci loolu de fu mu ne nii kay yow kay dama lay sant di la gërëm ndax ku ne xam na ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari kon nag julli googa mu saxaloon di julli ji sa jàkka ja fa tabaarakallaahu te noonu la ko yàlla bëggee woon ci warka'u ma'a raaki'iin julli googa muy def moo mujj tax dem na ba mënatul def li nga xam ne rek mooy lu bon loola mu bëggoon a def te yàlla nga ko jaarale ci ndaw fii nga xam ne yàlla da koo dénk pédagogie mu mujj fa jaare tuub fa tabaarakallaahu ba xalaatatul def li nga xam ne rek mooy lu bon ci dundam gi kon li ma bëgg a wax mooy yow mi nga xam ne yaa ngi ci koor gi fa tabaarakallaahu da nga gis koo xam ne julli farata sax da koo tëwoon waaye bu koor gi commencé rek da nga gis na ma ngay commencé di naafila lu néew rek dana am fukki rakk ak ñaar ba safa 8 heures dana am fukki rakk boole ca ñetti rakk ba safa 8 heures loola bu saxee rek bu yàggee da nga mujj baax te doo ko yëg kon fa tabaarakallaahu da nga gis jigéen ñoo xam ne daawuñu julli waaye bu koor ga commencé ña nga dem sa jumaa ja di julli ko defee nag ña nga xam ne dañuy décourager lool nit ñi ña ngaa leen seen muuraay yi saytaane yi fekk nag boo déggee koy wax loola rek jàppeel ne kii mooy saytaane ndax saytaane jëfam du dara mooy tayal loola rek ba nga mën a def lu baax kon nag jàppal ne képp ku lay tayalloo pour ba nga mën a def lu baax rek kooku moom bu ko yëgee bu ko yëgul même bu dul saytaane it ma ngay jëf li nga xam ne rek mooy jëfi saytaane moo waral ku mën a naafila ji del naafila ku mën a xiyaam del xiyaam ku mën a jàng alquran del jàng alquran ku ko mënul del ku mën a déglu alquran del déglu alquran ku mën a dem ca conférence ya dee ca dem ku mën a dem ca gàmmu ya dee ca tabaarakallaahu dee ca demet lii lépp dafa nekk koor la daal fa tabaarakallaahu dafa nekk loo xam ne loo ci def rek ci yiw yàlla fay la ko kon wax naa la ko léegi ku loo xam ne weer woo xam ne booy nelaw sax ñu lay fay ñu la bindal tiyaaba kon nag loolu waxaguma leneen kon nee naa la mooy anniversaire alquran sahru ramadan alladi unzila fihi alquran ndax hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan kon nag yow mi ko fekkee fa man shahida minkumu sahra falyasumhu na nga ko woor bu dee nag da ngaa feebar wa man kaana maridan aw ala safarin feebar booba nag médecin dafay taxaw am na ñoo xam ne biñu yégee ne rek dugg neen baraxlu ba commencé weesu ñeent fukki fan ak juróom yi ku nekk yaa ngi créé feebar ñi naan sama ulcère bi ñi naan sama estomac bi ñi naan boobu xaaraan la am ak boobu ñoro ci yem bu ko defee loolu lépp nag yow mi nga xam ne yaa ngi yëg feebar li nga war a def loolu bu ko laaji imam da ngay dem xooli médecin boo xam ne mat la nu mu doon mu xool la consulter la na la yow mi kat lii nga nekk garaawul mën ngaa woor bindal la garab na la booy xëdd nga naan boo dogee it nga naan waaye bu fekkee médecin ba dalaa consulter xool la na la yow mi kat ni nga mel fa tabarakallahu boo ooree mën na laa jural jafe-jafe ci sa santé gis nga lislaam dafa fonk loolu santé ba looloo waral yow moom boobaa nag yow sa imam ak sa sëriñ mooy doon ki nga xam ne rek mooy médecin bi nee la koor gi bul ci woor benn fan kon nag bul ci woor benn fan bu ko defee fa tabarakallahu
nga déglu médecin ba waaye bu ne la wooral nag nga dal di woor waaye bu fekkee yow da ngaa toog boo sojee sax na man mënumaa woor te loola lépp nag ci ay caaxaan la te maanaam nu mu traité dog benn fanu koor te tay ko loolu bàkkaar booba kenn xamul nu mu toll kon daal mu mel ni sax ñi ngi xabaabal ci waxtaan wi ki nekkoon ci xukaay bi di seen xarit seen soppe Bachir Niass lu ci leer ñu sante ko yàlla lu ci lëndëm ngeen xam ne gàtt xam-xam la luñ ci juum wala ñu yàq ko wala ñu jaawale ko ñu ngi ciy jégalu yàlla suñu borom di jégalu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ñu doon topp in uridu illa islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu المصطفى وحق الهنا